فزتي بظرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم قوت موقنات عند الذي لم يدرك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen site Rafah TV. ñu leen di indil màggal gi nga xamante ni mooy màggalu Porokhane fii ci dëkk bu sell bi di màggalu Soxna Jaara Tulaay. ku wax Soxna Jaara xel yëpp dem ci Cheikhul Khadim. ci ginnaaw loolu ci la ñuy ñaanalee xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wér. noonu la ñuy def di ko ñaanal tamit sëñ Cheikh Jëmm Fall xalif général des Baye Fall suñu borom yàggal lool te wér. kon noonu la ñuy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmm Fall xalif général des Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wér. ku ñu gis fii nag xam ne ñoo ngi si Porokhane ci buntu barabu Soxna Jaaratu la dafa amal benn plateau spécial boo xamante ni ñu ngi koy seq di Serigne Moustapha Saliou Sow ibnu Serigne Saliou Sow ku ko wax Serigne Moustapha Saliou Sow xel yëpp dem ci Serigne Saliou Sow di ko ñaanal tamit suñu borom defal koy tawféex ba foofu mu ne gënal ko fii mu jugee kon Serigne bi ñu ngi lay jox nga nuyoo. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jagleel ab nuyoo ñeen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision Rafah TV télévision bi nga xam ne day saytu l'islam ak culture islamique di ci jaare di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi koy teewlu di fas yéene ànd ak yéen ci plateau bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel Soxna Jaara di ko amalee fii ci Porokhane ci buntu barabu Soxna Jaara bi. jërëjëf sëriñ bi kàddu yi am na solo ak nuyoo bi kon ñu ngi lay wax dalal ak jàmm waaw si biir loolu la ñoo commencé suñu waxtaan ndax kenn ku ne xam na ni Porokhane ku wax Porokhane xel yëpp dem ci Soxna Jaara ndax mën ngaa indil ñu dara ci lenn loo xamante ni Soxna Jaara nekke woon na ko ci dëkk bu sell bii di Porokhane. ok jërëjëf Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mooy waajuru al Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko xamee dëkk bii di Porokhane nag xëy na ab liggéeyam bu barkeel moo waral sax ñu ko fi màggale waaye dëkk bi yàggu fi ndax moom daanaka sëy bi mu sëyal Maam Mor Anta Sali lépp ma ngi ko defee Bawal ak diggante boobu nga xam ne mooy diggante Bawal ak Kajoor Xuru Mbàkke yu ñu demee waaye barkeelu liggéeyam moo tax fii nga xam ne fi la wàccee ab liggéey moo waral tey màggal gi fekk si ko fii waaye fii sax taxul mu yàgg fi ndax ñetti at sax daanaka defu ko fi fii nag li ko fi indi woon histoire la Maba Jaxu Ba bi muy jihaat dafa fangoon doomi soxna yeeg doomi sëriñ sëpp daal di ne day ànd ak ñoom jihaat taxawal diine l'islam te taxutoon mu jàng ñu indi leen fii nag daal di ñëw ci maam Balla sa fekk dafa màggatoon mu ne ko àndal ak Maam Mor Anta Sali mu ànd ak Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali indaale njaboot gi ñoom ñu nekk fii bi ñu ñëwee nekk fii nag nekk gi ñu fi nekkoon mu wéyal moom Soxna Jaara di ab sëyam nam ko daa defee rek ca fu mu barab bu mu mës a jaar bi nga xamee ne nag ci la bal yooyu tàmbalee tàkk muy fetal yee tàmbalee tàkk xare bi am ci la ñu leen daan dugal ci jigéen ñi di leen rawale ci dexuk Banjul gi fekk Soxna Jaara nag bokkoon ca ñooñee loola nag ci la ko ak tawat dikkalee ba mu faatu ca gannaaw ga nag ci la sëriñ bi daan nemmi ko barab bi nee nañ Soxna Jaara bi mu wàccee ab liggéey bi ñu ko dencee fi ñu ko denc garab dafa sax garab goo xam ne garab yi nga xam ne suuf du ko lekk muy garab yi gën a yàgg nga xam ne lu mu yàgg-yàgg moom ñooy ñëw téeméeraat danañ xam ne fii daraa ngi fii garab gaa ngi nii ñuy gis nee na garab googa moo gaaw daal di sax fa barab boobeen loolu nekk kéemtaan goo xam ne feeñ na ci jëmmi Soxna Jaara ji loolu nag moo waral ñëw Soxna Jaara fii ca barab bi waaye dund gi mu fi dund sax li ko fi indi woon mooy Maam Mor Anta Sali moo fi ñëwoon ànd see ak Maba Jaxu Ba mi waxoon ne day fetal jihaad bi ñu rayee Maba nag Maam Mor Anta Sali dafa delloo ci dëkk ba waaye fii la Soxna Jaara des fii barab biit fi la Cerno Birahim Mbàkke ndaamal Daarul Muxti ganee jamono muy Porokhane waaye Paoskoto laa bëgg a wax waaye ñu ngi ko ngéntee fii ci Paoskoto waaw nga xam ne loolu histoire la waaye Soxna Jaara nag li ma wax sànq ci njëlbeen rek mooy ak barkeelam ak tawfixal gu suñu borom tawfixal moo indi màggal gi fii waaye fii sax taxul mu yàgg fi ndax def fi lu man ñetti at ñaari at ak genn wàll daanaka rek la fi def wala ñaari at waaye barkeelu liggéeyam nag moo waral fii mu wàcceeb liggéey Sëñ Tuubaa daan soññ mag ñi ku ñëwaan ne ko Saalum laa jógee dana la ndax siyaare nga barab ba yàgg mooy xam ne Sëñ Basiiru moo ëpp ay taalibe wàllu Saalum mu ne ko na nga saytu barab bi yeesalaat ko Sëñ Basiiru saytu ko di ko yeesalaat ba daana fi ñëw sax
di fi jàng alxuraan lu baree bari dongaam bu ñuy wax sëñ Babacar Jabo moo fi daan ñëw weeru jumaa daal ula wala jumaa daal sànni di fi jàngal alxuraan guddik àjjuma gannaaw ga muy wéy di wéy ba sëñ Basiru jël kooka indi fi ku ñuy wax Babacar Tall kooka di def mbooloo mi di fi daje di jàng alxuraan waaye 1952 nag ci la Cheikh Amadou Bachir jël initiative boppam ñëw fii tàmbale fi màggal gi nga xam ne moo ñëw tàmbale màggal gi en 1952 gannaaw bi mu tàmbalee màggal gi nag daanaka daf ko defoon bisub Kazu Rajab la ko daa màggal waaye nag dafa dem ba Kazu Rajab gi day tombeek période taw ku xam-xam ne jamono ni muy changé taw bi yenn saa yi mu nekk ci période bi te tënkuwul ci weeru tubaab bi boo ko defee loolu nag taw gi mu daan taw moo tax mu daal yàq yu ni demee mu daal di koy tuxal ñu daal di koy tuxal nag di ko jàpp nga xam ne da moom njabootuk sëñ Basiru ñooy jàpp datu màggalu Poroxaan waaye nekkatul date bu fixe ci màggalu Kazu Rajab gi nga xam ne sax mën nañu wax ne kon daje gi muy dajee màggalu Cheikh Ahmadoul Fadal tax na ñu soppi date bi nga xamee ne ci lañ ko jàppoon kon dëkk bii di dëkku Poroxaan daal Cheikh soxna Jaaretullaahi Mariam bu solo fi suñu borom mayuk jagleem waaye feeñal ci ak kéemtaanam ndax dëkk boo defut ñetti at te dëkkoo fa sa borom kër nga fa àndaloon te dañ leen fa indi woon ngir ngeen waajalub xare nga wàccee fa liggéey daanaka nga moom dëkk ba buñ koy wax fi mu ne dootuñ tudd Maba yow la ñuy tudd loolu kéemtaan la sëñ bi. macha allah ci laaju tontu bi am na solo lool ndax leerali moom ñëpp maase nañ ko déggee noonu waaye dafa am loo xamante ni buñ koy bàyyi xel ndax boo xoolee kii di Soxna Jaara fii nii ni comme ni nga ko waxee sa biir wax léegi nee nga nekk na dëkk boo xamante ni yàggu fi ndax gis nañ am na dëkk boo xamante ni mën nañu wax ni fa la gën a yàgg lu ci mel ne Xuru Mbàkke def na fa ay at yoo xamante ni def ko fii si Poroxaan waaye gis nañ ni Poroxaan fi mu toll nii at yi mu fi def li mu néew gis nañ ni mbooloo mu takku ñëw na fi nga xamante ni boo jëlee màggal Touba màggal Poroxaan rek nga mën a wax ni mbooloo mu toll ni ñoo fi teew si dëkk bi loolu noo ko gisee. loolu de sëñ Aliou mën nañoo jàpp ne ni ma ko waxee suñu borom tabaraka wa taala boo koy liggéeyal day def boo koy liggéeyal da nga koy liggéeyal fi benn barab waaye bu la fayee da lay fay fépp loolu sëñ Touba moo ko waxoon Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima daf daa def bi muy doog a ñëw kër sëñ Touba bu guddi jotee day root ndaali kër sëñ Touba yi képp ku sant Mbàkke di mbokk sëñ Touba mu ñëw root sa ndaa yi ci sa kër bi ko sëñ Touba yéegee daf ko laaj Cheikh Ibrahima Fall ana loolu ngay def loo ci jublu mu ne ko Mbàkke dabu si sa bànneex ak xam gi ma xam ne sa mbokk lañ jàpp ne dana la neex ma cay wër lu la neex sëñ Touba ne ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla boo koy wut da nga koy wut ci benn barab boo ko fa amee am ko fépp kon soxna Jaara daf doon wut yàlla fi benn barab muy Xuru Mbàkke ak fépp fu Maam Mor Anta Sali mës a nekk ci Mbàkke Kajoor ak waaye nag ba mu ko fa amee ci la ko amee fépp te am gi mu ko am fépp fi mu ne tey boo demoon biir Touba di nga fa fekk ay école yu bëree bëri yu tudd Soxna Jaara di nga fa fekk ay nit ñu bëri ñu tudd Soxna Jaara di nga fekk ay tubaab yu bëri yu ne yoo xam ne fa ñu nekk Soxna Jaara mësta xalaat ne dana fa dem wala dana fa amul torondoo ñu tudd Soxna Jaara waaw fii rek boo fi doon gëstu di nga gis ay tubaab yu tudd Soxna Jaara waaw loolu ab tegtal la buy wane ne ab liggéeyam dafa ñor waaye boromam fay ko nag nga xam ne dañuy wax ne ci àdduna xameeful jigéen boo xam ne moom la ñuy màggalal ab bis boo yeesoo Soxna Jaaretullaahi loolu nag kéemtaanug boromam la goo xam ne boromam ko jegle loolu nag la ko may mooy sellal ab liggéeyam ndax suñu borom kat ku ñuy wax rabiata ci mutasawwifu ni la dafa wax ne ilzamil ubudiyata wala tatlub bihal wusula fa ayu amalin xalusalaka hatta tatlub bihal wusula fa innahu in arada daka lahu awsalaka ilayhi daal di wax ne na nga sax ci jaamu yàlla te bul jàpp ne da ngay jaamu yàlla ngir yàlla jox la dara nee na yow lan moo la leer ne li ngay jëfal yàlla nangu na ko ba war la cee fay daan ne yàlla saa bu nammee laa fay doo ko tàggu muy ta fay la kon Soxna Jaaretullaahi daf doon liggéeyal Maam Mor Anta Sali di jaamu yàlla di wéy ca la mu war a wéy ba ñi nga xam ne ñoo doon dundaloon teg moom di dongay daara ya Cheikh Samba Mariamu woy ko ay woy yu doyawaar ngir seedeel ko jikko yoo xam ne meloon na ko moom mi doon dundaloon teg moom di jàng ci daara Maam Mor Anta Sali ba tax loolu nag andil ko pay gi nga xam ne moom la ko suñu borom pay nga xam ne dëkk bii moom saa bu nu ko waxee Soxna Jaara sanc ko Maam Mor Anta Sali daanaka mën nañoo wax ne bi mu fi nekkee moom daf daawul dëkk ak buur yi bu buur nekkee fi barab danaan la bàyyil ma nekk ci buru beneenu dënk daal di koy dand loolu moo indi woon dëkk Poroxaan gii waaye tey fi mu ne Poroxaan mënoon nañ ko askanele keneen waaye fi mu ne daa mel ne Soxna Jaaretullaahi lañ ko askanele te daanaka soxna si sanc ko dafay wàcceeb liggéey ñu denc ko fi loolu nag kéemtaanuk suñu borom la goo xam ne sellub liggéeyam moo ko may loolu sëñ Aliou. jërëjëf sëñ Moustapha leeral yi am na solo lool ci comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee mooy loo xamante ne liggéey bu barke moom fépp lay barke comme ni ko sëriñ bi waxee kon wax dëgg yàlla ñi ngi leen ni ñëpp ñoo xamante ñi ngi ñuy topp ñi ngi leen ni nu lañ leen koy indilee màggal gi ndax di leen ko toppal ay plateau di ci séq ak borom xam-xam yi di leen xamal kan mooy Soxna Jaara ak bis bii di bisu màggal gi waaw sëñ Moustapha beneen question bi may laaj mooy ndax Soxna Jaara mën nga ñëw indi si ay xar baaxam yoo xamante ni ñin ñi mën nañ koo baaxee. kay jërëjëf sëñ Aliou
soxna jaareetullaahi jaamukatub yàlla la woon boo xam ne Cheikh Amadou Bachir moo ko misaal. Cheikh Amadou Bachir mi dub sëtam mi nga xamee ne moom la sëñ Tuubaa saytuloo dëkku Poroxaan moo ne kaanati sayyidatu jaaratullaahi Mariama Buso saalihatan afifatan dayinatan kasirata salaati wa sadaqati wa sawmi mutiatan li rabbiha qaimatan bi waajibaati diiniha fi ma baynaha wa bayna rabbiha wa bayna cheikhiha al imami qariniha ay mamaranta sali daal di wax ne suñu waajur wa de di soxna jaareetullaahi Mariama Buso di suñu maam ja daal di wax ne ku ragal yàlla la woon ku baax la woon ku fegu la woon ku amoon diine la woon loolu yàqalu ko dara digganteem ak boroomam yàqalu ko woon dara digganteem ak Maamor Anta Sali mi nga xamee ne moom la doon sëyal moo doonoon borom këram. loolu nag suñu borom ni mu baaxoo mooy sunnatullaahi walan tajida li sunnatullaahi tabdila suñu borom saa boo koy liggéeyal di ko jaamu day faral di def saa boo ko yittewoo ba laaj ko daf la koy jox loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ne yàlla suñu borom mii de boo ne ko ana nga mu ne la maa ngi nii mag ngi ne ko Mbàkke luy ana nga mu ne mooy sax ci lim la digal luy maa ngi nii mu ne ko mooy loo bëgg mu di la ko fajal. karaama soxna jaara lu baree la bi ci njëkk man te gën ma cee yéem mooy Sëñ Tuubaa maanaam ni mu meloon ni mu yéeme woon bi mu nekkee tu tànk nee ñu bi mu ko doon teg ci kawub lal day wàcc ci suuf nga xam ne daawut fanaan ci kawub lal te booba nee nañ dem nañ ba naan doom yi ma soxna jaari ji lan la te soxna jaara mësta toog ak kenn daal di la koy xabaar. Sëñ Tuubaa daan wax ne looloo ko gën a yéem ci soxna jaara mooy xam gi mu xamoon yéeme ak Sëñ Tuubaa te mësu koo xabaar kenn te bu fekkoon ne li naturel ci doomu aadama rek sa doom bu yéemee génn yéeme gi da nga ko wax kenn ci sa wujj wala keneen ngir tiitaroo ko waaye loolu amu ko woon loolu karaamay soxna jaara nga xam ne du mbirum zahir. ñaareel bi mooy Sëñ Tuubaa karaama goo xam ne soxna jaara doxalante na ko ak moom muy bi nga xamee ne tubaab bi indi nañu Sëñ Tuubaa Ndakaaru fanaanal ko ca néeg boobu muy ca kan jël jóob néeg bu xat boobu sëñ Moussa Ka nga nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na fa rasulullahi mu déy ko loolu dee su ko hamdulillahi loolu dañuy jàpp ne kon 43 ans diggante ba fi soxna jaara jógee ak bi muy feeñuwaat Sëñ Tuubaa 43 ans nee na mu fekkaat Sëñ Tuubaa foofu di ko ñaax di ko dolli daara kàmb googu ñu ko gasaloon ca Gabon Sëñ Tuubaa nee na bi ñu ko fa gasalee ba dugal ko fa muy dugg woomala laalaa dañoo ñëw ne ko sa borom nee na ñu wax ak safara si mu fay mu ne leen sa borom a leen yabal wala yabalu leen ndax dañoo ñëw di ñaan di bëgg a intervenir Sëñ Tuubaa ne leen sa borom de bu dee yabalu leen bàyyi leen maa ngi moom ndax moo ma leen gën a xam te moo dogal ma tàbbi si safara si daal di ne leen nag bu fekkee moo leen yabal jëf leen li mu leen digal daal di ne nañ ma bàyyi ak sama borom waaye nee na yëgul tinut lu dul jëmm joo xam ne moo jàpp ci yaari waggam yëkkati ko teg ko ne ko Ahmadou dellu ci sab liggéey nee na mu geesu muy soxna jaara te loolu Cheikh Abdoulaye Al Ahad ko nettali fii ci màggalu Touba loolu bokk na ci xarbaaxi soxna jaaratullaahi Mariama Bousso yi nga xamee ne kenn mëne fu koo nattable ñetteelu xarbaax bi moom ku lamb daj ko xool gis ko muy jenn jigéen yoo xam ne moom la yàlla jegleel mu am bis boo xam ne ca la fa àdduna di dajale di ko màggal muy bis bi ak li fiy daje ci mbooloo nga xam ne mën nañu wax ne Poroxaan mooy jël deuxième position ci màggal yi yoonu murid di def gannaaw màggalu Touba yi nga xam ne mooy 18 safar mooy nekk première position ci màggal yooyu nga xam ne moom lañu def soxna yi kon soxna Jaaratullaahi daal nit la koo xam ne ku jaamoon yàlla la waaye jaamu yàlla googu mayoon na ko mu am xar baax ba jógee fi 43 ans gannaaw ba mu fi jógee mu mën a feeñaat jamono ci jëmmam di rammu doomam ak di xettali doomam ci ay xat-xat loolu bokk na ci karaama yi nga xam ne mën nañu wax ne moo gën a màgg ci karaama yi soxna Jaaratullaahi waaye dëkkam bi nga xam ne ci la ko nit ñi di fekk sa at mu jot mu doon màggal goo xam ne màggal gu mag la loo xam ne àdduna boo doon war doo gis jigéen goo xam ne dafa am dëkk boo xam ne dañ fay dajale di ko fa màggalal nit ñi dafa jógee fu nekk nga xam ne du moom daa bokk ci diina ji tax ñuy màggal diina ji di ko ca màggalaale waaye da ci biir diina ji ci biir tarixa bi moom muy wayjuru ki sos tarixa bi ñu koy màggalal ab bis loolu te moom wóote wu ko woon ci dundam nga xam ne daf fay jóge ay at ñu doog ko woote ndax soxna jaara 68 la fi jóge te màggal gi 52 la ko Cheikh Mouhamadou Bachir njëkk a màggal kon loolu bokk na ci kéemtaan yi soxna Jaaratullaahi soxna Sëñ Aliou. si Moustapha leeral yi am na solo jërëjëf si leeral yooyu noonu nga wax ci xar baax yi soxna jaara kon soxna jaara daal ay xar baaxam bu ñu ko doon wax it fii la ñuy fanaan ndax nekk na koo xamante ne xajul ci guddi asantuma nag ci ay minutes waaye ci biir loolu. soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso day soxna su neex a roy ndax damay faral di wax ne yenn saa yi nga gis koo xam ne dafay romb ay référence am dem di roy ñoo xam ne ñi mu war a roy te ñooña gën a placé pour mu def leen ay référence ñooña wax dëgg yàlla bu leen royoon ci lay gën a mën a tiitaroo boppam gën a mën a tiitaroo ña muy roy que muy roy ñoo xam ne dëkkuñu sax ci am réewam benn donte la muy roy lu baax la ci ñoom sax te dëkkuñu ci réewam sàkkaak nag mu doon lu bon waxuma laa nag ña muy roy te la muy roy ci ñoom nekkul lu baax ba pare mu koy tiitaroo te loolu wax dëgg yàlla ku ko saytu xam ne
xelum doomu aadama xam naa war naa weesu foofu ndax nit ki dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ki da nga exploiter li nga moom ndax buñ demee ba suñu pétrole bi ak yu ñu demee ak yeneen réew yi nga xam dañoo am pétrole maanaam dañooy saytu ba ñoo koy génneel seen bopp ñoo koy exploiter seen bopp meneen réew mu ci bëgg dañ la koy jaay loolu nag bu luñ ca war a déggee mooy kon ndekete jikko tamit moo raw wàllum pétrole ndax bu fekkee ne pétrole day defarum réew jikko mooy defar jëmm ji nga xam ne mooy yorum réew ma te mooy tabax réew ma kon soxna yi ci liñ leen di ñaaxee mooy ñu roy soxna Jaaratullaahi ci liñ koy njëkk a royee mooy ci nangoo sëy ndax ak wàññi ay bëgg-bëgg ndax soxna Jaaratullaahi Maam Mor Anta Sali bi mu ko joxee ak can gi ma ko jox soxna Jaara daf koo dajale ñu jàpp ne daf koo xéewloo waaye daf koo dajale ba mu sëy si kër Maam Mor Anta Sali bis bi mu njëkkee gis ak Maam Mor Anta Sali daf koo jël jox ko daan ne ko maa la ko joxaat addiya dolli ko ci kër gi loolu soxna yi war nañ cee roy te fi mu ne nii daa mel ne soxna yi da nga leen di joxu kenn ñu ñëw ba ca kër ga sax di laajaat seen waajur yi takk la taxawal daa mel ne léegi soxna yi dañ leen di jaay ak yu ni demee loolu soxna yi war nañ cee roy muy waajur yi muy ñëpp koo xam ne bu fekkee ab taar meloon na mu waroon a mel bu fekkee jàng soxna Jaaratullaahi jàngoon na ba maqaamatul Hariri yi daana ko firi laataa moo ñëw ko soxna Jaar tere woon na alxuraan ba bind ko bu fekkee ne wàllu siira demoon na ba xasida Ibnul Muhayyab mënoon na ko bu fekkee ne wàllum naxu téere bi ñuy wax bi nga xam ne alxalil moo ko taalif muy kitaabu naxu boobu nga xam ne mooy junni bayit yi nga xam ne soxna Jaara demoon na ba maîtriser ko di ko jàngale kon kooku borom xam-xam la woon waaye yemutoon ci doon borom xam-xam waaye doonoon koo xam ne ku rafetoon la woon ku taaru amub taar waaye ak loolu yëpp teewul nag maanaam mu ñëw ko kër Maam Mor Anta Sali waroon a nekk koo xam ne xëy na day laaj lu baree bari waaye la ñu ko ca jox sax daf koo jël daal di koy joxewaat addiya loolu soxna yi war nañ koo rey ñaareel ba mooy rafetal sa diggante ak sa wujju ak it bu ngeen di concurrence ngeen concurrence ci lu baax ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke daf doon xasanteeg soxna si ndax li ñuy wax xas ci wolof mooy wax ne bu ma danaa fi am doom ju mel ne nangam kenn wax ne danaa fi am doom ju mel ne jant ak biddiw soxna Jaara na ko bu subaa danaa wax bu subaa mu ne ko danaa fi am doom ju mel ne asamaan ji ëmb ba weer ak biddiw gi am bu weer ak biddiw ak jant loolu jigéen ñi bu ñu concurrence nañ concurrence ci defante lu baax wax ne danaa fi jur ku baax te jur ku baax sëy bu rafete koy am nañu ko roy it ci nëbb secret li ngay seq ak sa jëkkër ci secret ak lu mu mën ak lu mu mënut lu mu am ak lu mu ñàkk na yem ci seen diggante ndax soxna Jaara waxuma ak Maam Mor Anta Sali waaye Sëñ Tuubaa mii doomam daan feeñali kéemtaan da ko daan nëbbu ak yeneen ci yoo xam ne ci yu ñu war a roy ci soxna Jaaratullaahi la ak ragal yàlla nga xam ne soxna Jaara moo daan soññu njabootam ci jàmm yàlla ndax wax ne Sëñ Tuubaa nee na daa njëkk a dégg ci soxna Jaaratullaahi mu leen di wax ne góor yàlla yi kat bokk na ci seenu baax bu guddee dañuy fanaanee julli ba suba Sëñ Tuubaa nee na boobu xaw ma luy taxaw guddi waaw daf ko wax ne ko góor yàlla yi bokk na ci seenu baax taxaw guddi nee na xaw ma luy taxaw guddi jot ma taxaw ba samay tànk métti ma waaxu ba fee ndekete julli guddi lay wax te nee na ci soxna Jaara la ko njëkk a déggee nee na moom da daan naafila guddi yi moom soxna Jaaratullaahi waaye taxu koo yàqal diggante Maam Mor Anta Sali loolu nag soxna yi luñ ci war a roy la rawatina ci jamono jii delluwaat ci suñuy référence yi nga xamee ne ñoo dëkk ci réew mi màgge ci réew mi xam li xew ci réew mi cosaanu réew mi bañ a jéggaane koo xam ne bokkuñu lu ñuy dund environnement bi muy dunduñu ko fa mu yaruñu fa bokkuñu lu ñu gëm nga xam ne kooko boo koy roy doo xam na nga koy royee ndax bokku leen li ñuy dund li ngay dund ko li muy dundoo ko waaye soxna Jaaratullaahi mi nga xam ne ci Sénégal gii la doon dund te booba mu gënoon a tar gënoon a metti kon tey buñ demee ba mu neex nag nga xam ne lépp lu jafewoon yomb na tey soxna yi nag wax dëgg yàlla yomb na lool ñu mën a roy soxna Jaara waaye nag wax dëgg yàlla day tege ci pëstéef da tege ci yéene ju sell sëñ Aliou kon daal soxna yi war nañoo delluwaat ci roy ñu mel ne soxna Jaaratullaahi ak maam Asta Waalo ak ñu ni demee ñu yemale foofu. macha allah sëñ Moustapha macha allah wax dëgg yàlla tontu yi leer na nañ xam naa dañuy dem ci suñ question bi nga xamante ni moo ci mujj ndax ñi ngi signalé naa ñu waxtu bi jot na question bu mujj bi mooy dëkk bii di Porokhane gis na ni màggaay bi gaaw na gaay boo xamante ni jéggi na day wa ndax loolu mën nga cee wax ndax loolu daa nekk xar baax la wala li nga xamante ni mooy barke bi nga xamante ni moom am na ko te moom xool xam nañ ni moom yàggut si dëkk bii di Porokhane. ok jërëjëf sëriñ Aliou ni ma ko waxee sànq suñu borom tabaraka wa taala dafa maandu te wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhullah suñu borom moo ne lépp lu baax lu ngeen di jëf da ngeen koy jëf ci lëndëm waaye man xam naa ko ci leer da ngeen koy jëf ci wéet waaye man xam naa ko ci mbooloo mu bari waaw wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa wa ma huwa illa zikra lil bashar soxna Jaaratullaahi li ko may lii mooy dafa sonnoon kër Maam Mor Anta Sali ndax soxna Jaara daf daa wax naan doom mënta ñëw am lu neex ñu ne ndeyam daa doon sëy ca sëy ba am lu ca lu neex nee na ndey ja mooy ñëw dund ca kër ga lu naqari doom ji ñëw dund lu neex waaye doom ndey ja ñëw dund bànneex ca kër ga doom ji ñëw dund bànneex soxna Jaara nee na loolu mënta nekk moom nag daa ñëw daal di dund lu naqari la kër Maam Mor Anta Sali ndax daf ko daan sëyal sëy bu sell boo xam ne diggam ak boromam la ca façon waaye façon ca diggam ak Maam Mor Anta Sali ndax
bis soxna Maam Mor Anta Sali laaj na ko am ndox mu muy jàppoo noona yorutum ndox mu dem ca teen ba fekk fa baag te rus naa dellu si naan Maam Mor Anta Sali ndox amut la mu def mooy dafa sànni satala ga daal di cëppeelu ñu génnee ko fekk gaañu yu ndaw la gaañu mës naa war a tàngalal soxna Maam Mor Anta Sali ak café waaye nee na gisut matt moom ko tàngalee mu daal di jël gaalam te gaal yooyu boo ko doon natt tey mooy armoire yu seer yi daal di koy xar ci digg ba def ko matt daal di ko cay tàngalal kon liggéey bu sell boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal boromam di ko liggéeyal diggante Maam Mor Anta Sali moo ko may doom ju mel ne Sëñ Tuubaa ndax bu amoon doom ju baax te doom ja melut ne Sëñ Tuubaa ba am taalibe yu ko toppee nii dëkk bi mën naa baax mën naa sell waaye taalibe yu ko toppee nii nag ba di ko ziar si nii wax dëgg yàlla melu ne ndax góor yàlla gu am doom ju baax bari na Sayyidatuna Mariam am na Seydina Isa waaye Sayyidatuna Mariam fi mu ne dajee ci dëkk bu mu nekkoon sax xam dëkk ba mu nekkoon sax fi mu ne jafe na waxuma laak di ko màggal kon nag waaye am ñu la gëmee ni Sëñ Tuubaa taalibe mi gëmee loolu nag la soxna Jaara rawee jigéen ñi ñuy dégg ñëpp loolu nag moo ko may sellam gii nga xam ne daa sellaloon la mu doon liggéeyal boromam moo tax boromam bi mu koy fay mu fay ko ci fayin goo xam ne natt ko saytu ko daf ko fay muy fay goo xam ne mooy kéemtaan gi nga xam ne dëkk bi di màgg waxtu wu nekk at mu jot muy màgg fi mu ne boo fàttali ko Porokhane 2006 bi ngay ñëw fii ñun bi ñu doon ñëw fii dañu daan jënd ay carton di ci tëdd waaye tey fi mu ne yaa ngi dal ci dal bu baax del ci sab yendu xéwlu ba ngoon jot nga génn ngàbb sa bital Evian doxantu ci biir dëkk bi te day leer ne day gën a màgg ndax Porokhane atteb Touba la yor mook Daaru Muxti ak Daaru Salaam wax sëñ Moustapha Sall dafa wax ne seen màgg 12% lay màggee 12% lay màggee te at mu nekk day gën a màggee noonu loolu nag moo indi yokkute gi nga xam ne moo nekk Porokhane te atteb Porokhane mooy atteb Touba kon népp nu Touba di màggee rek nañ jàpp ne Porokhane dinañ di màggee te at yaa ngi ci sunu kanam dinañu gis dëkk bi ni muy gën a màggee ci xilaaf ak Cheikh Ahmadou Mountakha mii nga xam ne xam-xam ko ñor te xam-xam ne avancement yëpp xam-xam mooy base bi kon nag sëñ Seydina Aliou loolu ci tënk mën nañoo jàpp ne sellalub soxna Jaara moo waral suñu borom ba mu koy fay nattalu ko dafa jël rek sotti ko te sotti googu mu ko sotti nag ci loxob Sëñ Tuubaa la ko teg moo tax mbir mi faw day gën a jëm kanam ni Tuubaa di jëmee kanam Seydina Aliou kon jërëjëf sëñ Moustapha si tontu yu am solo yooyu noonu xam naa dañuy ñëw rek fi nga xamante ne mooy tëj jotaay bi ndax wax dëgg yàlla soxna ci gën nañoo xam kan mooy soxna si gën nañoo xam tamit liggéeyam bu sell bi nan la ko doon liggéeyee kon loolu li ñu koy mën a jàppee mooy soxna yi nga xamante ne ñooy ñuy bàyyi xel ak ñi nga xamante ne ñoo nekk di seet topp seen site bii di Rafah TV ñuy bàyyi xel ki nga xamante ne mooy soxna Jaara ni mu doon dundee ak borom këram xam naa dañ lay jox rek nga tàggatoo ndax waxtu wi jot na. ok jërëjëf Seydina Aliou ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm mbokki taalibe yi teewlu ak a saytu ak a seetaan seen télévision Rafah TV di télévision boo xam ne mbirum Sëñ Tuubaa ko ñor mbirum lislaam ko ñor di leen ñaanal suñu borom gën leen a jëmee ci kanam ba lépp loo xam ne télé yu mag yi am nañu ko ngeen am ko fépp fu ñu dégg télé yu mag yi ñu dégg leen fa ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul balaa Porokhane gii di ñëw yàlla na ngeen yokkute yoo xam ne ci zahir ak batin ba yëg ko ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye ci daraje Soxna Jaaratullaahi mii nga xam ne moom la ñuy màggalal tey bis bi. kon jërëjëf suñu mbokki internet yi fii lañ leen nekkaloon ci buntu barabu Soxna Jaara doon leen fi indil plateau boo xam ne ñu ngi ko seqoon ak sëñ Moustapha Saliou Sow képp ku ne xam na ko ci nit muy doon nitu xam-xam di nekk nitu diine indi lañu si ay waxtaan yu am solo doon seq ak moom nag ci waxtaan yi ku ci mel ne mu xamal ñu kan mooy Soxna Jaara ak dëkk bu sell bii di Porokhane kon noonu la ñuy leen di joxe dig daje ci beneen plateau spécial màggal Porokhane édition 2019 ci noonu si la ñuy sant suñu partenaires yi nga xamante ne ñu ànd ak ñun toujours liggéey bi ku ci mel ni établissement Touba Bagdad 4 et frères Touba Marché Ocass ak yeneen yi nga xamante ni ñi ngi mënuñ leen a tudd waaye ñi ngi ànd ak ñun di topp liggéey bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp établissement Touba Bagdad 4 et frères import export samp ay banqaasam fii ci dëkk bu sell bii di Touba moo leen andil lépp lu ngeen soxla woon jëm ci matériel électronique waaw ñi ngi nekkee fii ci wetu kër Serigne Mahmadan ci marché Ocass boo taxawee ci poste contrôle bi mi ngi lay féete ci sa càmmoñ télévision écran plat batterie solaire décodeur ventilateur ay xeet yu wuute bu dee sonorisation nag moom tànn sa bu la neex la home cinéma baffle micro sans fil sonorisation daayira yi nag moom ay qualité yu exceptionnel lañ ci yor moteur télévision panneau solaire bépp xeetu modèle régulateur waaw lépp lu mën a tax seeni dëkkuwaay yaañ bàyyiwuñ ci dara ay njëg yu mburite lañ leen di defal établissement Touba Bagdad 4 et frères import export gérant bii di Serigne Djili Kane téléphone 76 947 37 33 78 556 17 18 wala 70 742 59 30
établissement Touba Bagdad Kane et frères waaw ñoo leen di may xutba yi bàyyi ko fii ci jumaay Aliya وفي بظرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم موت موقنات عند الذي لم يدرك